xam ngeen ne ci at yi ñu weesu lii di accident bari na lool ci dëkk bi waaye buñ ko xoolee ba ca biir li ci ëpp responsabilité nit saa su ne mu ngi ci gouvernement bi nu mu bëgg a aare askan wi ci kaw yoon wi du dindi mukk responsabilité bi nga xamante ne chauffeur bi ak ku dugg ci biir oto bi am na ko ci li tax ñu jëlee leen ci fi ñu leen jëlee ñu fay seen xaalis di leen yóbbu ci fu ñu bëgg a jëm kon loolu responsabilité ñépp la muy ñuy dawal muy ñu ñuy yóbbu waaye ñuy tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci tali bi te war a doxal li yoon ci nii dawalee tali bi war a tënku kon responsabilité ñépp la liy xew ci tali bi du rek loo xamante ne dañ koy mën a askanele saa su ne yàlla béy sa tool du yàllaa ñu defaral oto yi du yàllaa ñu defaral train yi ñun ñoo ko defaral suñu bopp xam nu muy doxe xam lu mu laaj pour suñu sécurité bopp du yàllaa ñu defaral code de la route pour liy andi kiiraange ak nu ku nekk naka ngay doxale ci kaw tali bi ñun ñoo ko defaral suñu bopp muy yoon goo xamante ne charte boo xamante ne ci lañu war a tënk ñun ñëpp kon bu ñu wàccee yoon woowu waroog charte yooyu bu dara xewee nañu indexé suñu responsabilité bopp te bàyyi yàlla ak njàmburam lii buñ ko defee ku nekk mën na mucc te ku nekk ci kaw tali bi da nga xam ne sa responsabilité ci ni ngay dawale mën na am bakkanu kuy dawal nu mu war a dawalee mu ngi ci ndax saa su ne nga gis koo xamante ne mu ngi dawal nu mu war a dawalee tënkoog charte code de la route keneen ku warul dawalee nu mu dawalee wàcc ba lor keneen koo xamante ne mu ngi woon ci lu mu war a nekk kon responsabilité bi bëri na dee yi bëri na laago yi bëri na te ay ndaw lay dal ak ay xale ak ay jigéen ak ay mag kon maa ngi am yaakaar ne waxtaan yi ñu amal fii tey te woo ci ñépp pour liñ fiy tënkee bañ a bàyyi kenn ci gannaaw dina jur loo xamante ne njëriñ lañu nekk ci transport public ba acteuru transport public mën cee gis seen bopp parce que loolu moo ñu tax a jóg te loolu ci taxawaay boobu lañ nekk ci la ministre di nekk ànd ceeg gouvernement bi yépp ci njiital premier ministre bi kon maa ngi koy féliciter à travers moom di féliciter tout le gouvernement waaye di jaajëfal bu baax